xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Ismaïla Diallo di akub député bu daal di bokk ci parti bi di Pastef ginnaaw ba Thierno Bocoum yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne régime bu bees bi dañuy oote akub rupture waaye en réalité rupture amul ci réewu Sénégal kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy tontu. daal di koy won élément de rupture yu daal di nekk ci réew mi. kii di Ismaïla Diallo ne ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci le 1er mai bu ñu daal di génn lañ gis ay liggéeykat yu daal di teew ci akub manifestation bu nguur gi organisé woon daal di xaar ba akub ministre de la république daal di ñëw foofee ñu daal di takk seeni brassard yu rouge ba noppi daal di jël akub keesi niw di manifester wu di wane seen mécontentement te ne si li ni mel kenn sàndiwu leen ci gaz lacrymogène te ne kenn dàqu leen foofee. kii di Ismaïla Diallo daal di wéyal ne ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye opposition bi nu mu leen neexee la ñuy baagante ca biir RTS ne li ni mel nekkatul sax akub privilège waaye ne akub norme la opposition bi dañuy toog RTS di wax par la force di àddu di wax seen opinion. waaye tamit ne ba tey ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaata yoon la gouvernement bi di jël akub ndogal ba noppi mu dem conseil constitutionnel ñu daal di koy débuté ne li ni mel moom moo am ci loi d'amnistie bi ak loi Amadou Ba. waaye tamit ba tey ne ñaata yoon la nguur gi di jël akub ndogal mu dem cour suprême ñooñee daal di koy débuté daal di jël beneen ndogal bu bokkul ak ndogal lu gouvernement bi jëloon te ne dernier cas bi moom mooy cas bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante kii di Alioune Sall di ministre de la communication de la télécommunication et des numériques moom ak kii di Aïssatou Diop Fall. waaye tamit ne ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bépp corps de contrôle bu amalee akub rapport ba noppi ne gouvernement bu bees bi day jël rapport boobee daal di koy publier seen site officiel yi li ni mel di tekki que ne transparence daal dinay am ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. donc kii di Ismaïla Diallo ne Thierno Bocoum amaana moom mooy gumbalu di bañ a gis progrès ak rupture yi nga xam ne moom la régime bu bees bi di amal. waaye ne ñu ëpp ci Sénégalais yi daal dinañuy xam que ne régime bu bees bi rupture bi nga xam ne moom la ñuy daal di oote si lañ daal di nekk te ne namuñ cee teggi seen tànk dinañ ko daal di wéyandil ba réewu Sénégal daal di am akub rupture totale. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.